asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax voilà donc ñëwaat nañ ak une nouvelle vidéo. tey dañ leen di expliquer méthode bi nga xamante ni moom nga mën a jaar ba gañe xaalis ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies sans nga def le trading, sans pour autant nga jaar ci bépp méthode boo xam ne dafa xaw a compliqué pour mu mën laa may xaalis ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies. donc tey on va faire simple, expliquer leen li nga xamante ni moo gën a simple ci marché bi te aussi bokk na si yi nga xamante ni ñooy gën a gaaw a may xaalis ci marché bi. donc soyez attentifs et n'oubliez pas de vous abonner. alors méthode yooyu nag bi ci njëkk bokk na si liñ naan le holding. alors le holding nag ñi nga xamante ni ñu ngi ci monde crypto-monnaie xam nañ ne moo la boo xamante ni c'est très fréquent, maanaam li muy ñëw dafa bari ci monde crypto-monnaie. que nga dugg ci yenn forum yi muy ci net bi comme Facebook, Telegram ak yooyu, le plus souvent da ngeen dégg ñu naan leen holding. alors holding nag boo leen ko déggee lu simple la, c'est juste nga jënd benn crypto-monnaie nga denc ko ba crypto-monnaie bi yéeg am valeur nga doog koo jaay pour mën see gañ a xaalis. par exemple boo jëndoon benn crypto-monnaie nga jëndee ko 50 francs par exemple fukki dërëm, da nga koy téye ba crypto-monnaie bi jar par exemple junni wala mu jar 1000 francs wala mu jar 500 nga jaay ko. donc kenn ku ci nekk nag yaa xam sa objectif bi nga ci wut. am na ñoo xam ne dañu koy téye ba mu àgg 200 ñu jaay ko, am na ñoo xam ne dañuy xaar ba mu àgg 500 ñu jaay ko, am na ñoo xam ne nag les plus gourmands moom mën naa ne dañuy xaar ba mu àgg ay 5000 ay 10 000 ñu doog ko jaay pour mën see am xaalis boo xamante ni dafa gën a bari. imagine koo xam ne daa jëndoon crypto-monnaie bi mu jëndee ko ay 50 francs fukki dërëm, mu téye ko ba crypto-monnaie bi àgg 2000 francs. imagine loo jëndee fukki dërëm jaayee ko 2000, da nga si am 1950 francs bénéfice. imagine koo xam ne dafa jëndoon 1 milliard de pièces ci crypto-monnaie boobu noonu. par exemple moom crypto-monnaie boobu am na ci 1 milliard de pièces. donc imaginez chaque pièce bu nekk mu am ci 1950 francs. day jël 1950 yooyu mu multiplier ko par 1 milliard de francs CFA. loolu mooy doon li nga xamante ni moom la gagné ci crypto-monnaie. moo tax le plus souvent da ngeen dégg parfois nit jënd benn crypto-monnaie xëy toog ay fan rek crypto-monnaie bi yéeg, ngeen xëy gis ko mu yor xaalis, ngeen naan kii fa la jëlee xaalis bi, fekk na dafa maîtriser principe bi ñuy waxee le holding. donc day jënd benn crypto-monnaie denc ko ba mu yéeg mu jaay ko am ci xaalisam toog jàpp ñàmburam. mu nekk principe boo xamante ni ñu bari am nañ ci xaalis. jamonoy Shiba ñu bari amoon nañ ci xaalis, jamonoy temps yi passé am na crypto-monnaie bu ñu doon wax le Pepe, ñu bari am nañ ci xaalis. jamonoy Bitcoin ñu bari am nañ ci xaalis, jamonoy Ethereum ñu bari am nañ ci xaalis. donc méthode la boo xam ne c'est très simple pour nga mën see am xaalis. donc après naa leen woon graphique yi nga xamante ni le graphique du Bitcoin wala le graphique Ethereum bi nga xamante ni ñu bari fa lañ jaaree ba am ci xaalis bu bari. alors dañuy dem ci graphique yi nga xamante ni mooy le Bitcoin wala Ethereum wala graphique bu crypto-monnaie yi pour ma gën leen a mën a expliquer li may wax ngeen ko mën a comprendre. voilà donc dañuy dem ci site bi nga xamante ni mooy CoinMarketCap, moo nekk nii tur bi CoinMarketCap, wala boog nga dem ci site bi nga xamante ni mooy CoinGecko. donc CoinGecko ñaari site yooyu ngay dem pour ñu mën laa jox graphique yi nga xamante ni moom ngay xoolee les crypto-monnaies. alors dañuy dugg ci fi nga xamante ni mooy CoinGecko. bu ñu duggee CoinGecko dañuy dem chercher crypto-monnaie bi nga xamante ni moo gën a am doole ci marché bi muy le Bitcoin. mu nekk nii le Bitcoin. alors Bitcoin actuellement mu ngi jar $30 290 moo nekk nii $30 290 lay jar fi may wax ak yéen nii. alors dañuy dem ci fi nga xamante ni mooy les graphiques. donc ñu xaar tuuti graphique yi chargé. voilà ñu dem fii jël tout maanaam depuis le début. alors dañuy dem fi nga xamante ni mooy en 2010 ñu jël le 26 9e mois 2010. alors bu ñu jëlee en 2010 crypto-monnaie bi nga xamante ni mooy le Bitcoin bi nga xamante ni moo gën a rëy ci marché bi mu ngi doon jar $0,06. mu nekk $0,06 maanaam jarul woon dara 0,06 mu doon nekk 36,50
56 francs CFA 36 francs CFA 35 francs mooy juróom benn xam nga juróom ñaar en francs CFA. donc loolu doon jar en 2010 parce que Bitcoin ñu ngi ko créé en 2009 juste après la crise des subprimes. am na benn vidéo bu ma ci def di leen expliquer lan mooy le Bitcoin ak lan mooy les crypto-monnaies. naa leen afficher vidéo yi ci kaw wala boo ngeen xool ci suuf ci description yi naa leen fa defal lien yi ngeen dem xool vidéo yi pour mën a comprendre. alors bu ñu demee remonter le Bitcoin jusqu'en 2010 dañuy gis ne mu ngi doon jar 36,56 francs muy juróom-ñaar wala boo ko juróom-ñett la doon jar ci franc CFA loo xam ne matul sax fukki dërëm. alors ñi nga xamante ni jëndoon nañ ko ci période boobu noonu ñu garder ko jusqu'à fi nga xamante ni mooy première pic bi nga xamante ni njëkk na ko atteindre mu ngi doon jar $14.96 voilà $14,96 mu ngi doon jar 9114. imagine loo xam ne da nga ko jëndee loo xam ne matul sax fukki dërëm nga jaayee ko 9000. imagine bénéfice boobu noonu. donc ñëpp ñi nga xamante ni jëndoon nañ ko en 2010 toog ba en 2018 mën naa ne am nañ ci ay millions yu bari. boo si amoon 10 wala 20 wala 1 million de bitcoin rek amoon di nga ci am xaalis bu bare. am na nag ñoo xam ne ñoo gën a patient ñoom dañ ko jënd en 2010 ñu toog di xaar ba fi nga xamante ni mooy première pic bi nga xam ne moo gën a am solo ñu ngi ko atteindre. actuellement fii nga xamante ni mu ngi doon jar ñaata mu ngi doon jar 63,258 c'était le 16 avril 2021 ñu jar 63,258 mu nekk 38,540,948. imagine loo xam ne danga ko jëndee loo xam ne matul sax fukki dërëm nga jaayee ko 38 millions. ku ci amoon 10 bitcoin wala 5 bitcoin rek imagineel da ngay jël 5 multiplié ko par 38 millions mu nekk ay millions yu bare. donc am na ñu bari muy suñu mbokk africains yi muy ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk européens yi ñi nga xam ne njëkkoon nañoo yeewu ci wàllum crypto-monnaie ñooñu am nañ ci xaalis bare. ak principe bi nga xamante ni mooy le holding. principe la boo xamante ni principe bu gaaw a maye xaalis la ci wàllum crypto-monnaie. mais nag ni mu mënee maye xaalis noonu la mën a ñàkkloo xaalis. imagine am na ñoo xam ne bu ñu comprendre le système crypto-monnaie am na ñoo xam ne yor nañ seen xaalis rek ñëw jëndee crypto-monnaie bi ñu ñëw actuellement ba crypto-monnaie bi yéegee ba $63,000 ñoom ñu ñëw jënd ko en $63,000 jàpp ne na yéeg ba ay $100 parce que ba muy àggee ba $63,000 bëri na suñu médias yi ak ñu bari ñu ngi doon wax naan crypto-monnaie bi mën naa yéeg ba $100,000 mu nekk erreur bu rëy parce que am ñoo xam ne dañoo ñëw jëndee crypto-monnaie en $63,000. donc bu ñu jëndee en $63,000 gis nañ ngandam chute la def dafa wàcc presque à moitié dafa wàcc ba $33,000. imagine ñi nga xamante ni jëndeewul nañ ko 38 millions de dollars léegi bu ñu ko téye ba heure bi jëlatul woon $38,000 mën naa ne mu ngi doon jar $33,000. donc c'est vraiment maanaam ñoom perte nañ 50% ci seen investissement. ñi nga xamante ni nag patient nañ ba tey ñoom it dañuy toogal xaar jàpp confiance gëm ne dina yéeg exactement noonu la ko defee parce que dafa yéegaat ba jëlaat ba àggaat $63,000 le 3 décembre 2021. donc c'est vraiment li may waral ne crypto-monnaie dafa bari lu muy yéeg ak lu muy wàcc. donc bu nekkee comprendre ko dawal gaaw def say recherche dawal gaaw def sa formation pour mën a comprendre principe bi balaa nga ciy def sa dërëm. alors ñeneen ñi nga xamante ni nag ñëwaat nañ jëndee ko en $56,000 ñu toog di xaar ñoom it dañoo tombé ci li nga xamante ni mooy piège bi ñoom it ñu seen xaalis daanu bu baax a baax. donc ñu perdre à moitié parce que dafa wàcc ba jusqu'à $22,848,000. donc ma leen di ñaanaat di leen wax ne def leen seeni recherche balaa ngeen a dugal seen dërëm ci crypto-monnaie parce que dafa nekk monde boo xam ne c'est très c'est pas compliqué mais dafa laaj xam-xam bu néew pour nga mën see dugal sa xaalis. alors nañ dem ci diagramme bi nga xamante ni mooy Ethereum moom it c'est la même chose moom ba mu commencé aussi moom it noonu la demee woon parce que commencé na
ko remonté en 2017 moom nañ jël diagramme bi yëpp xool carrément nu mu demee ñu xaar tuuti mu chargé. Voilà, donc bu ñëwee dañuy xool dañuy remonté dem ba fi nga xamante ni mooy en 2015 dañ ko commencé 2015 bien vrai que sax moom 2013 la génn mais nañ commencé 2015 en 2015 mu ngi doon jar $1 $1.65 ñi ko jëndee woon $1 toog nañ di xaar ba mu dem premier pic bi mu njëkk a am bi gën a am solo mu ngi doon $3.282 mu nekk 2 millions ak lu teg. Donc imagine loo xam ne da nga koo jëndee $1 maanaam 650 wala 500 nga jëndee ko $1 nga jaayee ko 2 millions. Donc ñëpp ñi nga xamante ni amoon nañ ci par exemple 100 Ethereum wala 200 Ethereum wala boog 1 million Ethereum ñu bari léegi nekk nañ ay millionnaires ñi ay milliardaires. Donc moo tax crypto monnaie dafa gaaw ci may xaalis. Imagine de 2015 en 2021 5 ans xaw ma 6 ans ñu bari am ci xaalis bu bari. Donc naka noonu aussi ni ma ko waxee woon ci bitcoin noonu laa koy waxee actuellement ci li nga xamante ni mooy Ethereum ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bàyyi ba mu atteindre ATH maanaam le plus haut niveau bi nga xamante ni fi mu gën a seere nga jëndee fa crypto monnaie bi mën naa ne dafa daan waat carrément ba actif yi nga xamante ni mooy $993,000. Donc faites très attention moo ci leen baax a baax fi ngeen def seen xaalis ak heure bi ngeen dugal seen xaalis c'est très important. Donc gëstu leen baax a baax ba xam fi ngeen def seen xaalis ngeen doo ko faa def c'est très important. Donc bu ñu demee tamit aussi si beneen crypto monnaie bu ñuy wax Shiba Inu. Donc Shiba Inu nag dafa nekk crypto monnaie boo xamante ni ba muy doog génn ñu bari gëmuñu ko woon ñu naan amul projet bu nekk ci ginnaaw ak amul nangam man si ñooñu laa bokkoon parce que bu ñu defee suñuy recherche dañoo xam ne Shiba amul lenn loo xamante ni nekkoon na ci ginnaaw moom la ñuy woowee les crypto mèmes. Les mêmes coins am na sax crypto monnaie am na vidéo boo xam ne defoon naa ko ci boo leen expliquer lan mooy loolu lan mooy les monnaies mêmes wala boog les shitcoins. Alors moom ñun ci ñooñu la bokkoon parce que am woon benn projet boo xamante ni nekkoon na ci ginnaaw donc ba muy doog génn ñu bari jàppoon ne projet bu am potentiel la bien vrai que dara nekkoon ci ginnaaw am ñoo xam ne gëmu nañ jënd ñooñu nag gëmoon jënd mën naa ne am nañ ci xaalis parce que ba muy doog a ñëw moom it noonu la demee woon. di ngeen dafa bari woon ay 0 ay 9-0 xaw ma 8-0 la amoon ci ginnaaw mu continuer ba toll fii di brûler ay 0 ba toll ci ba brûler ay ba mu am après 5-0 après la virgule ñi ci amoon ay milliards de Shiba ñooñu am nañ ci ay millions yu bari. Donc c'est très simple. Donc quel que soit alpha boo leen defee seen recherche gis ne crypto monnaie bi bokkul ci seen zone yi nga xamante ni di ngeen ci investir bu leen ci def seen dërëm bien vrai que sax après bu leen gisaatee sax muy yéeg terewul ngeen toog fi ngeen toog boo leen ci mënee dugal maanaam somme bu néew boo xam ne soxla ko leen ko aussi ngeen dugal ko si parce que dafa am crypto monnaie yoo xamante ni amul njëriñ bien vrai que sax Shiba bokkatul ci yooyu parce que Shiba léegi commencé naa andi ay projet di ko def ci ginnaaw crypto monnaie bi pour gën koo may potentiel. Donc voilà donc dama leen doon expliquer exactement li nga xamante ni moom la ñu bare def ba am xaalis ci li nga xamante ni mooy le holding. Donc le holding c'est très important. Donc muy débutant bi muy expérimenté bi muy ki nga xamante ni moo nekk niveau intermédiaire ñëpp war nañoo jënd tuuti crypto monnaie def li nga xamante ni mooy le holding amaale tuuti garantie bi nga xamante ni ak aussi am loo xam ne c'est très important mooy fi ngay defee holding yan plateforme ngay garder say crypto monnaie. Majoritairement ñu bari dañuy daw plateforme yi nga xamante ni c'est des plateformes centralisées yu mel ne Binance wala Coinbase wala Gate.io wala L-Bank wala yooyu ñu bari dañ koy daw parce que gis nañ fi exemple FTX nga xam ne dafa jékki-jékki daanu yu bari xaalis ñu bari gis nañ fi exemple yu bari yoo xam ne dañuy daal léegi ñu bari bu ñuy def holding dañ koy defee ci li nga xamante ni mooy les applications décentralisées nga xam ne kenn contrôler ko yu mel ne MetaMask yu mel ne Coinomi yu mel ne voilà yeneen ak yeneen donc ñu bari fa la ñuy defee li nga xamante ni mooy seen holding. Donc c'est quelque chose de vraiment très important réfléchissez def leen seen recherche par rapport ak li nga xamante ni mooy le holding balaa ngeen ci dugal seen dërëm donc maa ngi koy répété waat c'est très important. Donc yow mi nga xamante ni xamagoo ci dara gëstul bu baax a baax ba xam lan mooy les crypto-monnaies def naa ci sax vidéo pour expliquer leen lan mooy les crypto-monnaies
lien bi naa ko def ci suuf wala naa ko def ci kaw muy basculer ngeen dem seetaan ko mën a comprendre nan lay doxee. parce que chaîne bi on va vous expliquer de manière très détaillée li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies ak noo si mën a amee xaalis. nañ ñëw aussi ci yeneen explication nañ ñëw ci lending nañ ñëw ci staking nañ ñëw ci yeneen ak yeneen yi nga xamante ni mën ngeen cee am xaalis sans pour autant mu compliqué de trop, sans pour autant mu compliqué parce que la plupart ñi nekk ci net bi di expliquer les crypto-monnaies dañuy compliquer l'affaire yi te lii c'est très simple. am na méthode yoo xam ne mën nga faa jaar pour am xaalis bu bari ci crypto-monnaie ba raw sax ñi nga xam ne dañuy def trading ci crypto-monnaie, c'est très simple. donc agsi nañ ci njeexitalu vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi voilà. donc ngeen bàyyil ma message aussi boo leen bëggee ma def yeneen vidéo gën leen mën a expliquer, laissez un message wala commentaire ci suuf vidéo yi. c'est vraiment très simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain, bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.